Ah, Amadou Wouri Diallo. Ndeysan, sama doomi ak Mamadou. Nayen def? Yo ki do Amadou Wouri Diallo yow? Boy baylo. Amadou Wouri Diallo, Mamadou baylo. Salam alaykoum. Bu baax xana yeen degulen sama tour de. Ma ngi waxu fe waxu tang. Te beccugu wéru koor yi ku ne xamna ni damay mar. Manala Amadou Wouri Diallo, Mamadou baylo. Yeen sen baye ba legui. Ka degulen sama tour yeen ku baax. Mais père, est-ce que yow nit nga? Kenn da na nit le. Man la kay. Yow da nga wor. Waaw. Est-ce que xamna la? Bu ma waxat Amadou Wouri Diallo. Man babs la tuddu. Mboy yow yow tamit no tuddu yow. Man la tuddu. Non. Di go di nga ma Amadou Wouri Diallo ak Mamadou Baylo kay. Ben la. Mom ze la tuddu. Man tunduma Amadou Wouri Diallo. Yow da. Ma ngam talon. Ngam talon. Ku bax li tax dof nday don wax na ngudu ci zenga djel akare karam. Mbem ko la nax. Ku bax yim xadal leen tuddu ñaar yon seen bay bu leen ngi gettu. Xana waxumako yeen ma len lew ni nangam sangam ni ki di mu yut kous ma dem ci liman di lolo tud Amadou Wouri Diallo Mamadou Baylo mais yow xana demb nga yow bax sala tud ko na may Amadou Wouri Diallo bu mu amad de wax na la ko nak dafa dina def ko muy mel net yakatu ko yebbi ku bax tud Amadou Wouri Diallo do deg bu wax ak man lolu ki boy bawlo fer xola bu ma wax boy bawlo non pas sala tudu sa loxo bu mako joxe te de wax na la ko nak de na wa man boy bawlo yow da fa yo say mu waré régler limay régler rek yow nga may téé quoi fay ré def fay non non nga ñew ta nga nek kam moy ay nga nek nit ba affaire deum yi rek lay def mais nak tam nako mais nak da ci am bis quoi ki dama tax na ndox boy yow la rek bo bay won lepp dama koy régler pour moy clair yow say mu dara def limay def rek yow nga téé mo non non way mais da nga dul jar quoi wa la sax mag jo xamni ñaanat rek mu tang quoi man mi rek sax yow chaque jour ma lay dalal mais baxna yow nga fekke mama la tudde nan la tudde
Amadou Wouri Diallo suma rak bu gooru la ko tuddé dengé Mamadou Baylo mi suma papa mo tuddu Mamadou Baylo mo tuddé ko Mamadou Baylo ko xama ñoon tuddu na fu mo wara tuddu do mo nekké fo amo jobu dafa nang normalement ça yow sa dama yebbu yow si nga ñëw si yow sa si nga dégaté suma kër nga tuddati suma doomi benen tuddu bu passé Amadou Wouri Diallo Mamadou Baylo mo nokku la bu fekkante xalé yi wusi maam tuddu nga len tuddata amadou wouri diallo momadou bayla ester de naissance bi la soxla sama kima ma lire ko ne ko jak man d'accord lan soxla man d'accord kam ngon non dama defo non transfert kayit bi non muy nekk normal ah si comité général mali yemberem fofu si mairie fofu la yobbu non kayit mu pour ñu defo non na ala nationalité mu am non nationalité sénégal ak nationalité guinéen ma luma am fukki dere luma hakku ne Allah suñu dekk lañi bi moy poularu mew waku na ko na français waku na je suis fier d'être pour la fouta min Allah ji mo ñu jallo hakku ne Allah kay yu la tu anaral dara tu ngi tudde dara non comportement adu ndo anda min ko me pour la fouta je suis fier d'être pour la fouta je suis fier d'être sénégalais ku bax waxal ak say dom yow ñu lay sénégalais ah tu es fier d'être sénégalais defal mo wala Je suis fier d'être pour le foot. D'accord. Tu ne demandes pas de bonnes et de bonnes. D'accord. On va mettre un peu de femme. On va mettre un peu de femme. On va mettre un peu de femme. Entre, monsieur. Oh, d'abord, on va mettre un peu de femme. Après, on va mettre un peu de femme. Oui. ñari boy ñoo fi nek yor seen yar dama genné la nga bëgg ñari boy fi ne yor seen yar ma dal ku bax mëntuluma wor ba ngon di xex de 5 minutes man ya lay kessé ji rek 5 minutes sa baye ba légui ah kon non ka di yo sa baye mo nekk sa mam